man xam-xam damaa jaral ba may jàng dana fi wax gént goo xam ne dafa am dilaala 85 bi ma waajee ba ne maanaam bi ma waajagut a dem keer damaa gént gis Sëñ Tuubaa maa ngi ko fekk ci néegum ñax mu toog ci buntu ba ab yoor tiim kamil bi ak soxna nuyoo asalaamaaleykum mu ne waaleykum salaam soxna sukk ma sukk muy ñaan la muy ñaan ma ngay wax ca kaw naan waxaatilul mushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa booba bu ma xëyee kaafa gi dama ko bind ndax man li ma xamoon mooy kaafatan ci daara ja kaafatan rek gu gàtt googu man laa xamoon waaye kaafatan gu gudd googu xamu ko woon ba ma demee keer jàng tajwid ok ci laa xam ne ok kon koy sukkanu xaarit gi tax nga xam ne baat bi xiraa bi ci Sëñ Tuubaa laa ko jëkk a digg ban léegi nag ba ma demee léegi may tansiq jaamia ñu ne ma am nga ñeenti option ma def lépp kulliyatu usulu diin qismul aqida wal falsafa gaa yi ne ma waa yow bu ñu la ko may nag ma ne kon ma ñibbi waaw xam nga man daa am lu ma tax a jóg déedéet man jànguma ngir jàng de déedéet daa am lu ma tax a jóg man foofu it am na fi lu ndaw loo xamante ne ci war naa ko wax jàngkat yu ndaw yi benn widaay diyee ca kees dañu ma caa woo ne ma bokk ca ay arabisan ma bañ ñu ne ma faaw nga dem ca ma dem may leen ana daarisun bil lughal arabiyya man duma ab arabisan duma français man damay jàng ngir xiraa asati man xam-xam fi ñu doon lughal arabiyya mënuma ko xam nga ci taxa man duma jàng loxob kenn man linguistique fiqul lugha lay jàng waaye du ma jàng man loxob kenn man maanaam man damaa gëm sama bopp ba sama bopp rek waaw loolu it lu am mana la fiqul lugha lu am solo la baat yi maanaam déviation bu amee ci li ñuy tuddee al insiah dilali yi ci ab baat nun fal sewonuñ dañ koo soxla baatub caga ca bu jëkkoon lu muy firi jigéen joo xam ne dafa sëy ba tas ana diw timis yoon na moom day daggit ab caga la mooy xam na boppam kooku moom du foo tey baat bi léegi mu ne su ko wax al irhab xoolal ca alxuraan turhibuna bi yaadu wallahi léegi nag saxafa ni ñu koy jëfandikoo loolu la ñu tuddee al insiah ad dilali maanaam déviation cognitive man linguistique la man moom lay jàng waaye jànguma luxa loolu it am na lu am solo ca keer man loolu laa gëmoon mooy ne jànguma ngir liggéey man damaa jàng ngir xam man sama escalier mooy man sama escalier mooy dama ne laaj yi faw nit laaj ko boppam bu jëmee fenn loo fi indi fii dum naa koo fi indi yàlla loo fi indi xidma ko fu ma jiyam alaxira nit bu ko laajul boppam kon du dem fenn de déedéet faaw nga laaj man nag damaa am mawdu ya damaa am mawdu sax mënut a nekk moom waaye damaa am gëm-gëmub lépp loo ma seen ma ne ca dëgg lay doon fii man saa bu noppee nekk dëgg fa man ma génn ca ko am fulla la ci ne damay wax keer ni leen Sëñ Tuubaa su ko ñëpp weddi woon kon jumaa ja day féex fi man rek jumaay Tuubaa ji waaw loolu gëm-gëm la bu am solo ma ne leen it nag gëmuma Sëñ Tuubaa ngir diw damaa xam ne dëgg la may leen saa su ma xamoon ne nekkul safaan dëgg la ma génn ca te kat maanaam nangu naa wéet man wéet bayit wa imaam Xasaali daa wayantoo faridun anil xullaani fi kulli baldatin ida azuma al matlubu qalla al musaahibu loolu am solo la man damaa ñëwee wiitaay loolu it maa ngi koy wax ñi bëgg a jëm fenn waaw ku bëgg a jëm fenn nee naa ñaar ku nangoo te wéet nangoo wéet doo asgor day nangoo wéet nangoo diñe loolu it lu am solo la maa ngi koy wax gone yi ndax sëñ Maamoor dama bëgg jotaay bii mu nekk jotaay boo xam ne xam-xam dana jël juddu murid gi xam-xam juddoogul de man ndax dañuy tari rek tari man dama naan nee naa man dana jàng Xasaali jàng Descartes jàng Kant Husserl jàng Hegel naan ñoom rek ana ma xanaa ñoom du nit loolu lu am solo la xoolal fuqahaa yi
keer damaa wax si sëñ Sam Bousso mi ngi fi ne ko zihniyatul awra damaa nekk ci tefesu Iskandariya gi gis jigéen ni naar yi di sol ay robb di sëmb ci ndox mi góor ñi sol ay silib di sangu ma ne ko waaw lii mooy lan moom ma ne ko am na sawtul mar'ati qaa'ibun fil fiqhi al islami yi maanaam bi ñuy bind awra góor moo xool jigéen ne lii rey damay yëngal kon muur ko waaw ana jigéen ne dañu woo jigéen ne ko xoolal ñu lu lay yëngal ci góor ñu muur ko kooku kon faqihaat jigéen ñi war ngay doon faqihaat léegi def benn critique boo xam ne al awra maa ngi tudd maqal ba zihniyatul awra luy awra góor gi moo ne li awra la ana jigéen ji yow jigéen ji doo ma wax awra luy awra ci man wax ma ko yow waaye góor gi du ma ko wax loolu lu am solo la loolu loo xam ne moom it bokk na ci li war a bees fiqhul islaam yi war naa beesaay boo xam ne jigéen da cay am baat yéen nag dëgg yàlla amugul baat de yéen jigéen ñi waaw